ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kàggu kàggu ko def si lañ génne fas bii fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu ndax awrawu nay képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gii boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee sa dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a yàgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàggu moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi am ngeen jàmm attachez vos ceintures immédiatement safurla attachez vos ceintures de attachez vos ceintures immédiatement diwon le safara s'il vous plaît kay waɗani menacé de ɗo xaar inde naron i ɗum terminta ma ngay bette nag da ngay bette doo xaar ba pare Baye Farba xaar ba pare pare guma de Baye Farba pare guma xaar ba pare yaa kam ti nga torop xaar ba pare nen da kyo na waɗani menacé de waxoo moon lii de Baye Farba waxoo moon lii de waxoo moon lii de waxoo moon lii de gasa yow daa am lu muy àndal du demee noonu non gasa ak Baye Farba ci gratuite bàyyi naa loolu démb ay anaconda laa doon gént ay dinosaure démb damaa gént Baye Farba dem mel ni jaan sama kaw rek damaa tëdd ba guddi gént Baye Farba démb mel ni couleur rek laxasuma rek loolu ku mën a firi gént laa damaa gént Baye Farba doon anaconda sama kaw démb pourtant démb takk naa lépp nag nen da coono bul bette ñi nga xam ne ne Baye Farba damay bàyyi de pare guma naa la coono Baye Farba am nga jàmma yaay Matam dégg naa fan yaay Matam naa la coono am nga jàmm génn nga dem nga génn xaalu xanaa ñaata bërigo nga sangoo naa rek coono Baye Farba ma ne ñaata bërigo nga sangoo yaay Matam waaw yéen a ngi gis li may gis nee na coono ma ne yéen a ngi gis li may gis laax Baye Farba mystique am na nag ma ne ko ci mystique am na nag noo si am na de yéen a ngi gis li may gis laax démb dama tëdd ba xaaju guddi rek ay xulóor di ma laxasu kañ la def conférence man léegi gisuma ko woon yow gaa laa jàpp na ma nag yow xanaa nam moo fekkee tabaski moo yow fii loxo def ma loxo man na koo dindi Baye Farba mënu ñoo jaaxal ci réew mi la juddoo ci réew mi lañ juddoo on a touché naa rek coono ay big baa ngi war no musique am na nag voilà am ngeen jàmm gisatuma de ma ne ko ci gisatuma de téléphone ba palanke na nag ma ne ko ci palanke na nag barke yow mal xiyaam yéen lu ñëw na cëm Baye Farba ma ne ko ci palanke na nag de këf gi ci la xibaar yi ne da ma ngay génn lu ko kenn génnelowul kay noonu si mystique am na tay kaye bi dañ koy teg ne ok attachez vos ndomba s'il vous plaît kukurise yaa xam de kukurise boo ci jëlee gémmi ngu weng sa bopp barke yow mal xeyam non réew mi temps yi wóorul de réew mi temps yi wóorul daa bari mystique dee leen sol dàll bu ngeen dox leen rek coono koñi mbedd yi selebe yoon lu leen lañ ciy suur fan yi ey Baye Farba forom añam naa rek coono takk naa ko
takk naa ko ma xool moom it ma nga ca am nga jàmm ok léegi lan moo gën a fëcc cuukeli xibaar yi ma xool liste bi affiche baa ngi noonu Aïssatou Diop Fall ISRA waaw mise à mort Farba Ngom kenn du ko seetaan kenn du ko nangu Ousmane Sonko duñ ko bàyyi ci réew mii muy écartel ku ne jàppee ñu ay jinax moom mu bëgg fi nekk benn chat duñ ko nangu ñëpp ay jóg na Sénégal gi yëpp jóg kii kan la man tegu màgget bi donc may morom benn xale kon yi am na ci ok delloo leen téléphone seen yaay man ñi nga xamante ne dañoo yor seen téléphone yaay seetaan xarit jox leen seen téléphone seen yaay delloo leen seen téléphone ngir yàlla ngeen ñi gone yi jël seen téléphone yaay di seetaan xarit delloo leen seen yaay téléphone wala seen papa am ngeen jàmm ok reprendons la question ma ne kii kan la man tegu màgget bi donc may morom benn xale foo koy taf Aïssatou Diop Fall la maintenant donc c'est confirmé Kouramaki Aïssatou avoué na de maintenant c'est confirmé kon nag daan jaay ñaaña man tegu màgget bi donc naa rek coon damay laaj rek foo daan jaay awra yow kon daan nga jaay awra daan nga jaay mbarka daan nga jaay mbarka njaay kon Aïssatou naa rek coono ma ne daa nga jaay mbarka kon li gars yi doon wax kon dëgg la kon weddi naa ko heure bu ne laa ko weddi rek fii lañ taxaw ni ba Aïssatou day jaay mbarka man leen araam na koy naan kaju ku ci jaaraat ba noqalay ko kon te yaa digg wax ko ne ci gratuit man tegu màgget bi donc da ngay jaay ndex kii fu naan jaay awra yow waaye àdduna daa yaatu ma ne ko ci àdduna daa yaatu fi mu ne nii boo ko dee jaay day lamb moom xanaa maye rek addiya nag doo ko joxe addiya fi mu ne nii boo ko doon jaay day lamb moom loolu màgget nga boo ko doon jaay moom day lamb moom addiya amul ti sara fan sax yow fàtt naa li nga wax de man dama tiit di kon da ngay jaay jaga bu màggetum koroñol la ngeen naka jekk mu ni lëfa ngi ci yow non wax ju bari jeg làmmiñ yu bari yu dug neen waay na rek coono nga ne tuy sara fan affiche baa ngi noonu Aïssatou Diop Fall ISRA waaw mise à mort Farba Ngom kenn du ko seetaan kenn du ko nangu da nga koy bëgg a pendre Baye Farba da nga koy bëgg a pendre xanaa naa rek coono dañuy bëgg a pendre Baye Farba man lii lu tax gisuma ko woon yow man gàlla jàpp na ma nag vidéo bi lu tax gisuma ko woon yow Aïssatou Diop Fall delluwaat ci yow li nga wax daa neex delluwaat ci man tegu màgget bi donc may morom benn xale kon yëpp jot nga koo dund yow man tegu màgget bi donc ma ne ko ci mbete teenu daw dugg kon jot ngaa jaay awraag yooyu naa rew coono Aïssatou yéex naa koo xam de vraiment tu m'as trompé maa minute bu ne Sénégalais yi wax ko nag waaye góob ma nag càgg yàlla xam ne góob man may nag càggam nante la rek coono moo tax kay sa jëkkër ji gars yi offensé ko safurlaa jëkkëram de faram la wala gaayinam la Farba Ngom lanam la en tout cas bi ñu laalee Farba Ngom Aïssatou Diop Fall yëngu na de waaye bu ñu ko tëjee dootul jootu bu ñu tëjee Farba dootul jootu moom déet yaa ko fi waxoon de bu corrigé yaa xam noo bu ñu tëjee Farba dootul waay yàlla bu ñu tëj Baye Farba bu ñu ko tëjee Aïssatou Diop Fall dootul jootu la yaa def xaaj
yow xanaa moo ay doom Aïssatou Diop Fall am ngay doom am nga ay fils garçon am ngay doom quoi am ngay doom am nga famille ah yow man bàyyi procureur lu tax woowu la yow topp la corruption de la non respecté à nos propres enfants lu tax procureur toppi wala ko laa xamul yow la moo tax procureur convoqué wu la toppe la non respect à la propre xawma da lan moo fils ku corrigé yaa xam yow lan moo tax respecté wu sax njaboot yow Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall caga nga lii la woykat ba naan caga bi bësal te caxagut caga bi bësal te caxagut ku ndaj non Aïssatou Diop Fall nag xanaa doo caga nag loolu moom gëwma ko moom ah la parence nag ça par xaw ma lan être trompeuse Aïssatou Diop Fall nag trompé nga ma nag waaye caga la excuse me de moo ko wax lu samay wax ku corrigé yaa xam kii woote résistance bo de gars yi laal la nga xam lëfa nga ci mim réew de ma ne ko ci Aïssatou Diop Fall mi tax ñu caga la moo woote résistance booy dem manifestant yi di la laal loolu du saay wax de ku corrigé yaa xam moo ko wax moo ne man màggatum caga la moo ko wax excuse me de dellool téléphone bi sa yaay yow mooy 18 ans xanaa doo dégg nag wala laa ñuus ay cours dëgër nga bopp te nga commentaire naan maa ko moom sama téléphone laa yor Aïssatou Diop Fall nee na caga la nee na moom màggetum caga la faalewul benn gone jaaraat ci Aïssatou man caga bu màgget bi donc may ma doon benn xale voilà tafi ko ca xaj léegi comme màggetum caga nga te da nga ne da ngay lan da ngay dem ci manifestant yi mais boo nga dem ci bàyyi njuufa mu wutal la siré bu weñ de non manifestant yi boo doyee gaa lay laal de Baye Farba ñëw ah sama yaram a ngi daw nag Baye Farba bi bu ñu ko tëjee Aïssatou dootul juutu ma ni Baye Farba bi bu ñu ko tëjee Aïssatou Diop Fall dootul juutu Baye Sonko Aïssatou dootul juutu xanaa damay kii man dama soof dama soof man damay wax fa jàgg di ree di jooy man daal man dama ruubaate damay wax fa jàgg di jooy ba jàgg Aïssatou Fall Aïssatou Diop Fall dootul juutu àddunaay bëgg a tukki nag ah waaye ku corriger sa bopp ok Baye Farba bismillah nga ne la neew ñaar ñooñu ki nekk président de la république kenn ki nekk premier ministre Ousmane Sonko ci wàllu àdduna doxalinam ci wàllu politique musu woon xalaat ne dina xëy nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye ndax Bassirou militant am la woon Bassirou Diomaye Faye musu woon xalaat ne yàlla dana ñëw mu falu nekk président de la république nga xam ne moom mooy nommé Ousmane Sonko premier ministre. mi handayen hay dara laa la wax mi handayen hay dara xanaa mi waɗaani ni menacé de mooy menacé nan ma de barke yawmal xiyaam comme du new ordre premier du jama ay Baye Ziz non man Baye Ziz xaw ma ga moom it am na gàllaaj nag Baye Ziz musuma gis ku ni bu subaa daa war a wuyu ji Baye Ziz wala Baye Ziz da koy waaj a woor ñoo mu nekk ci jàmm Baye Farba ngi wax mais yéen a gis Baye Farba di wax waaye Baye Farba waxul de gàllaaj a koy wax loo gàllaaj parfois mu njoy la nag parfois mu njoy la nag non Baye Farba tu es changé say discours changé na de ah yaay toog fii di jooy naan ñi ngi may menacé de ah yee fi mu ne gàllaaj lay waxe waaye du fit moom non nan wax la fi ne rek fi ne boo doon glacier yi moom boo doon dërëm réer nan wax rek Baye Farba waxal ah axal gaynde gi doon na muus ñeewal ma dégg yow ak lan yow ak lan Baye Farba teew ma temps Baye Farba ak lan bu ñuy toog di waxu situation judiciaire bu Farba Ngom dinañ ci limaale lu bari de nañu xooli nekk suñu kanam kum tàqale lay wut
day yebbeeku de fi mu ne nii ku masa may 1000 da ngay dem man heureusement ba sa fukk musuma ko lekk ku masa may 1000 da ngay dem buñ ko jàppee day wax yow doo bandi du yoole moo déggal di bandi ba yow kon yow bay kon yow gaynde gin la yox gaynde Fuuta Tooro ak yow ko yaay muusum Fuuta Tooro mi ndekete ah waaye bandi du yoole waaye bandi du wax waay bandi dëgg boo ko jàppee boo ko doon rey sax du wax waaye kii naan bu nu ma jàppee dañ jàpp ñu bari APR c'est fini pour APR vous êtes tout foutu barke yow mal day yebbeeku kii du bandi ndekete Abu ci wolo nag fen nga ñu de Abu ci wolo yaani woon Farba Ngom gaynde Fuuta Tooro gi misal mi ni ma xawma lan Abu ci wolo waxoo ñu woon lii de Baye Farba ndekete mosu Fuuta Tooro gi la day yebbeeku nee na bul ma jàppee na bari ñun jàpp mbaa musulaa may 1000 rek ma ne ko ci bis ne nii may wax ak yéen Assemblée nationale rek mu lu sotti cuuraayu dëmm parce que jamonoy Laye Wade coupeur de fleurs jamonoy Macky Sall l'homme le plus riche du Sénégal en plus amoo benn poste nag ndax bañ trace on a touché Baye Farba écoutez attentivement Baye Farba yaa gënoon a mën a jël poste yaa gënoon a mën a gérer benn affaire ci gouvernement Macky Sall mais doo ko def parce que boo ko defee boo sàccee mu am trace taxaw ci ginnaaw mbir bi Macky Sall di la jël on a touché sàcc nga laa wax voilà sàcc nga day leer rek on a touché Baye Farba